yakaro na dina ko fek wena ji tangana de dama tok dembu degu ñu ne ma amadou ñew na kuy amadou non amadou sama xarit semestre bu bima dan andal ah wa ñew na ma dem terem diko setti wa jottuma ka gis sax yaayam la tassel ci buntu bi yaayam nu yaay bo nu mbeure problème xay xass la ma def toroxal ma dak ma ci xaj ta fekulo yow wona am setti mère bi de fum de ka jogal ñu dem ci mère non non bébé mané jogal ñu dem dédé fokk ñu dem toga ma wax la toga toga du ni yow tam dédé fokk ñu dem wala ñaxal lo nga ma sax xayna mom xamul li ma sekkal amul su ne ko ne amul moma def lool dina ma metti mom su xamul man ak amul lañ lay sekk amul ci bopam xamna lañ leen sekk manam wa mané nga jog ñu dem bébé xaaral bu wax dem ba bu wax ak wax ki ne lañ def ndank rek man dina dem ci amul amul dina fexé bu dégganté ko waaw yaayam bu xamul lan lañ daj man ak amul fan la jaar amul bala amul di dem man xamna ko ndax amul liko yobbu europe man sax sama xaaliss bokku na ci wax mo baxul rek waaw tay la né xamna yaayam di soppi juk manan and ak amul di dem seen kër bu dégg beccëk mais yaayam xamétuma sax kogu dafa bon ki ya ko def waaw yaay Salaamu alaykum yo borone xana yo dama bëgg rey yo xala ne mbu bon boma jey nak yo xam nga rey num rey xam nga lan moy yo demba dama ñew fi ni pour jëna neen xolal legi so bi baangi meddi fu nekk ni ma ngi bëgg de Allahu akbar yalla bu ko yalla wa legi jëma sama xaal way sama doom defal ndang yo dama bëgg rey wa defal xala bu ndola lekanguma wa xamna xamna may do may jey ne mbu bon wa xamna legi degluma rek way xam nga man yag na di fi jey eh xana dimelema Yeah, situations. Lora gal, yo demal, dinga yek. Yala yek yo lora gal. Ah, boom le titel, titel. Le bimet yes a signal, signal. Le mdeme yala la nitel, nitel. Nije lu oyef sa diesel. Toin ko nga balu ko nyan ko munangu. Mos merciful grow a gifal, gifal. Mom rek a jara jital. Moy meye di dogal di dektal. Baye ko bari mu dawal di signal. So naka won container si I hope ne receive from nga yeb right wow okay ma sa lola buga ñow topos lola buga ñow topoto si ni sa pour nga gene ma pour moto yi wow ma mëna jot gaay yi because moto buma baye won fi dafa am breakdown so bo rek la mëna jël mo use ko pour mëna xam nga rek topoto yeneen soxla wow japp si wa ye okay ti le body for right alright no problem walk alright tante di may hey that's my baby naka yaay ko la very fine bi nga gisee long time nede yaay alright you am ko la ndam yow yeah feel open man you can see yaay yeah feel open huh yeah nu mala ha me de ah man la de very nice thank you right mu ngi ni rek di ne dalu yaay okay my fine sulo ne kan ah ni ko ma si dara rek dou da tawi wala ka gambia mu ngi ni rek
Hold on. Okay, I can explain. Lena buga na la ko laaj bala nga explain. Ki moy kan? No, ki yamna. Yow kay la wara laaj yay kan? Yam ñal ma sama mom ni la. Xale bi amul luma xatul way xale bi duko jik. Ba ko yalla. Billahi xale bi duko jik billahi. No be bul joy. Billahi bul joy ya no fi. Yalla bana no fi. Bismillah ci sama kanam ni nawle billahi. Ñepp di ma xol. Ñepp dina jé. Ñepp di ma xol melni man duma nit sax. Yalla ko yalla rek. Ño xamantane sax ma len tane ñu xolé ma bu. Lepp dina jé. Way yalla baxna xale bu jigen bi duko jik duko musa jik. Mu ñoo xass ma ci sama place bi ba xolam sét mu dem yoon. Way baxna. Lepp dina jé. Inshallah. Inshallah. Bu fay jaar Abdoulla fa fek. Ay jamono dina ñew. Dina la xol fenen fudul fofu. Jamono bobu dina musa am. Dina musa am yaay. Ah lamine bobu de do amé ah alhamdoulillah. Yaay yokal sa ko yalla rek. Yokal julli tay ñaan. Sa yu mu julle ma ngi lay ñaanal. Sa yu mu julle ma ngi lay ñaanal. Te ma ngi ñew ci yoon bi ma tass ak ben xalé bu jigen. Mu ne xawma da nga dem sa xawma sa ban xarit mo joge tukki nga dem fofu yaayam toroxal. Koku ke dafa bon rek. Way baye ko yaay. So mako waxon do fa dem koku yaayam baxul santul yalla. Koku baxul. Way yaay amadou sama xarit la man sey ko yaay amadou la sey. Batay amadou xalé bu bax la xalé bu yar way yaay ji dafa bon ba bokku monat jital ko and ak mom. Jigen bi mo bon. Ki moy jegu langset ki yakana jeg day nek pousso. Han? War ak ñew sa digant ak amadou way dedet. Way baxna ci ci kanam rewuli bot yalla baxna yalla waxul ken dara wa baxal na mala bis lolu rek ma dem ci bir indi luma jotta denc xamna ma ngi fa amé $20 bo démé waxtaan ak borom bitib ne ko sama yaay neen nak ma jox ben protocole bi bo ci suba bu jox la juroom yi dess deng xaar ma dig ci bir dem indi juroom ok baxna nonsense calm down man ak yow ba ci nonsense wow di yow nga ñew fi sama fi honey please hold on just I would hold on cool it down okay. Please cool it down I can explain digal mala wa lo hew manela explain mo fi hajut lena one thing la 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 ki moy kan mané hew tegal ma salahoy tegal ma salahoy la wa tegal ma salahoy nonsense ki moy kan holal dadi man aw ma tay bu may wess de ni ngeen de def sa dafari jaamuri ñaaka class bi bëgg de yow mum yow wala yow ya amul class yow la nga tay nga waxa man ki moy kan ki moy kan waxa man lola ma explainal aw ma tay bu ma wess explainal okay explainal la wa my girlfriend yeah that's the truth no sorry lolu la nekay bi no what how why tay lolu mu na nekka pula ka hey salaho sala ka you no I can't believe this mani dem ha no no tawal tawal ma ma ko la poñe Benye bila ha. Yo benye ki lo ko poñe. No yo mu lo ma def lo. Yo bay ma jaha bay ma. Bay ma lawa. Hey hold on. Go ahead. Please. Hey. You are. Set amadou mom ci lu nekk tang na dal tang na torop sa ki mo na man lay yakal fi baxé mi di jongo fi bo bu gamay xex dik suma do bi ben do ma yalla me defuma ko xama oko sa jima wax ak mom amadou nawja amadou su lo nekk del tok ñu waxtaan amadou ci bi di soori wala
yo xam nga mom suma la gissu rek moy lool hein ya ngi ko ay nañ ko yaa wa amadou giss na la ko doxale yo xam nga sayyidu def lu ndaw amna lool yo xam nga man ni aw bur kiram rek madame sissi rek no rek nga mbuga adna mo sa doon su ko amé mom fo nga no sa giss nga lo ko dama so nak wa lool da amadou man dama la olon tek ni waxtar ba jamo la waxe jamo la sa tante gi si keer bi wa amadou ki fat na ma sonal na ma man dal amadou ki sumay wax si mom sax ay joy rek may dessé amadou ki bo démé amerika non amadou ki amul luma defut amul luma ki toroxalu si keer bi satia sax diñ na mako si keer bi waye lool yépp may muñ ba tay ndax olof ñay def ne so muñé rek di nga muñ té santana yalla bu baax duma yalla maye doomu melni yok amalu tay sonu ma dé way ñom ñoma sonu won ci kër bi ndax sa papa bu muy genn aduna ay cadeau yu wër la ma waxon té cadeau yu na be ila yawmi din la ko sango su ki muy sa tante ki muy sa mag bi di aliw amadou ñi buñ sañoo tay ji liggéey nañ la ba nga dé yow ko duguma la ko sax xamna kéro la stand bu ma ñëwé won ñam ma wax né bu ko nuy bu mu la la kay amadou gis nga bo after si la xamné ndik ñi ni la mel ci kër bi man xawma ko won lool xam nga xamé won ko mu ma ono sam sax atay ma ci wa mu ma ono sam tay mo ma ngi sona ha nga tukki dafa metti té li may dé ci kër buguma la ko wax xamu ci lo nekk tay ji bañ na la ko wax nga am problème fofu nu dik la pen yaax sa liggéey amadou ki bu sañoo serigne budul serigne jinné nak sa tante gi dem na fa hein serigne budul serigne jinné ki mali sa téral na fa no ki du demati serigne gis nga yaago ñi mako digalé ñom ñi neñ du ne mom may kan té gi nga ñi suma péré ci ñom ali mom mom xamna ma sax waye yaayam mom ko bugatuma ko gis sax bugatuma ko gis dañ ki na dé gos ñi dama ñu ya xamna luma yo xam nga xam nga suma affaire gos man suma suma demé bëss rek lu mo la réy def ñi duma la meyati dara té nga léral léne sa bay dafa jay kër gi bala mu bi mané lolu nonu ku ci wori sax bu du wori ci lolu gis nga lolu yëp nako su raw ba nga amé effetin way ci nga mala waxal ñi na lay wonni ma may tan gis nga mo duma dem fusul suma ab dafa ma ñew bu ko nako ñu ma essil ay fi yëp fi lo xamné mënu mako onasta ñi na lay stop ci kër gi gene len té na lay wonni ma mamu kër bi gay mamu kër bi mo do mo bo xamanteni bobu nonu yefi jël alal jamm la fa nek la fi lek na fi nek la fi nek ko ndek ni la mel ci biir kër nek ak duma liggéey ci kër dama yow wamako mun ma la bom sa mota kër bo ñewi mu daw la langam ma bañ li la doon bañ ndax kay bala ngañu la ngam sa do nga xaar bañ la ne di wu ñew na legi xam na lu ma def bu ko mu bo de na mo ben ki la la mu la ma def please ñu ak lu ma la be ko ki ni ko yu ben ki la la ma den xaar bi I know legi sa ko serious mi rek ma jam fani ha ben Hey, please. Yo, what's up? Hey. Hey. Yo, I'm sorry. Please. Fall it down. Hey. Please. Hey. What's up? Na fi de. Bu ko falé sax. Nen dem. Bu ko falé. I'm sorry. I'm sorry, all right? What did you do? La mini la ma def ha comme ni is ma ngi tok diko xaar no ki jam la billahi wala tala ki jam way duko jik billahi wala tala suma sañol tamit hein mo def jamma ci fara tamit bu gëna nga dama wéx ci kër bi nga suma ñëw rek ñu motax defal mo motax loy tok ante fay dem nga ni dama anda dama way bu ma yaa dama way bu fa yaa gëde bu fa bo xamna la tok hein yaa mo sey dir yaa kon xaar ma dem leg jëm ñu ko dama bu
I don't know.